yaa ngi filmé ah. affaire dama xaw a ful nag. gis nga kon ñu demee si baax Amadou Bamba Zerofat Amadou Bamba Zerofat bay ko sa Mbacké jërëjëf bay ko sa Mbacké jërëjëf Amadou Bamba Zerofat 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 bay ko sa Mbacké jërëjëf Ahmadou Bamba Zerofat bay ko sa Mbacké jërëjëf Ahmadou Bamba Zerofat bay ko sa Mbacké jërëjëf bay ko sa Mbacké jërëjëf Ahmadou Bamba Zerofat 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 bay ko sa Mbacké jërëjëf bay ko sa Mbacké jërëjëf Ahmadou Bamba Zerofat bay ko sa Mbacké jërëjëf bay ko sa Mbacké jërëjëf Ahmadou Bamba Zerofat bay ko sa Mbacké jërëjëf Ahmadou Bamba Zerofat